topp demu mu ko fa amul soxla moo koy wax soxlaas way politique yi ci réew mi moo di nekk mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 yi nga xam ne fi mu toll at sënkam moo ci des waaye itam buñ ca àggee dégg daal yi l'observateur ne waa parti réew mi bu Idrissa Seck itam bëgguñu caa des gannaaw journal Futur Média bi ne tey jii ci gaaw bi leader bu parti réew mi di Idrissa Seck woo na waa parti réew mi ñu nar a waxtaan ci seen biir ci seenuk ëllëg lii tax journal Uri 15 Angle Corniche samp laaj yu bari ba ca njëkk moo di ndax ànd président Macky Sall ak Idrissa Seck waxtaan amoon na ak waxaale ba juboon ndax Idrissa Seck bu ko président Macky Sall sampoon waa Benno Bokk Yaakaar dinañ ko jàppale doole parti réew mi itam biir na ñëpp ne wàññeeku na lii lépp tax journal Uri 15 Angle Corniche bi ne àndu Idrissa Seck ak président Macky Sall bi mburoog soo mi ndax jëmul ci nëpp ak ànd bu am xel ñaar yeneen ñaar yi bëgg a toog ci donkaasi gi te seenu ëllëg am xel ñaar ñoo di Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade Walf Quotidien duppee leen ay otage yu président Macky Sall journal Front de Terre bi ne la tax mu wax ko moo di ne moom daal linkoor gi moom rek moo mën a leeral ëllëgu ñoom ñaar ci langu politique gi ak ndax dinañ mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024 si du quotidien itam kaayu ñaari kaayu ñoo ko yitteel tax mu jox ci kàddu ay expert waaye li nu xamle moo di ne muy Khalifa Babacar Sall di Karim Meïssa Wade faaw ñu defal leen loi amnistie wala modification ci code électoral bi ngir ñu mën a bindu ñépp mën a bindu ba mu des njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall Tribune yéene kaay ne loolee mooy yittey Bougane Gueye Dany Aminata Touré ak waa Yewwi Askan Wi xel xalaatul njiitu réew mi di président Macky Sall di fi nekke candidat ci élection présidentielle yu atum 2024 source aane lu ci mën di am daal moom président Macky Sall ab signature am la ñuy xaar ngir mën a càmbar révision exceptionnelle pour liste électorale yi tournée économique bu ñeenti fan lay def ca capitale bu Pakaaw Le Soleil national ne nganu njiitu réew mi ca Sédhiou nar naa tax ba gox ba gën a nokkiwaat ci fànn yépp FONGIP financement bu téeméeri million ci xaalis CFA la jagleel ay ndaw Direct News ne ñeenti téeméeri ndaw la yoo xam ne coon ñaa moo leen formé OFNAC Vox Populi nee na tabb nan Babacar Ba bu forum du justiciable mu topp ci Serigne Bassirou Gueye nekk fa vice président ca kër gënuy lañ bate ak di fa saytu ger ak léexoor ci réew mi libération yéene kaay ne ñi nu tuddoon ci léexoor ak dëbb li njaa koppar yeenu génne woon ca jamonoy Covid-19 ba dikk di division des investigations criminelles ñoom lay wéy di tekk bët journal bi ne jamono ji waa ministère des sports muy daas ba président fédération ya ak groupement sportif ya ñoom la ñu woolu ngir koppar yeenu génne woon ca jamonoy mbas ma ku ca laale nga génne ko génne migrant africain yi ca Tunisie la njiitu réew ma fa nekk bëgg journal le fa ne kàdduy boddante ci wàllu xeetu dëgg la président Saïd yëkkati tax doomu déndu Afrique ya fa nekk te dëkkunu fa nekk jamono ji ci guddi gu bët setagul enquête yéen a kaay ne rawatina doomu Sénégal ya fa nekk te bu ñu leen wallu wut du baax li baax kay moo di féexal mbeddi Touba yi Vox Populi ne démb Baye Fall ya fépp fu nu jaar féex na Sadio Mané itam féex na stade yéen a kaay ne ñaanco bi dina duggaat ci terrain bi suba ci dimanche ji record yéen a kaay ne diggante Bayern ak Union Berlin lay doon journal bi yokku ci ne téeméer ak juróom-ñetti fan gannaaw bi mu toogee ndaxub gaañu-gaañu moom Sadio Mané nar naa dellu seeg doole sàngara dun ko jaay doole le quotidien yéen a kaay ne sàngara si nu duppee bul faale moo ngi toj Sénégal journal bi ne sàngara soosé moom la ndaw yu bari xewal ku ca góox mande ba ni duru ngay def te nag gaay yi ci ceet yeek ngénte yi lañ koy gën a jël ngir mën a ruube lii tax ba préfet bu Podor jël dogal ne bul faale bi bu ko fa kenn naan te bu ko fa kenn jaay